Dan Ousseynou après nga wax si après naa léegi Ousseynou oui. comme que yow la Pathé may njëkk bi waaw. nga bëgg nga sànni ci say kàddu. kontaan naa trop. ma xool sedd na. te Rasul nag xam na ni am na njëkke bu mën njëkke. dëgg la bat ak sama baat bi nag moo dee. moo tax mënuma wax bu baax mais dina xam na ni am na njëkke bu mën njëkke. waaye nañu muñal rek. nañu muñal mu comprendre ñu. te yow tamit nga yem si Rasul te balaa ñu fiy jóge nag damaa bëgg nga wax lu leer ndax polygamie nga wala monogamie. doo amaat ñaareel. Sa Touba yow si xalaat yow. nekkul Sa Touba xalaatam yow yaa takk jabar. am na loo xam ne du samay engagement Pathé ba xam yow ci benn jabar ngay yem la laaj dalaa laaj ba xam ci benn jabar ngay yem wala ñaar. xam nga man sama yaay ñaareel la. dégg rek xam nga booy wut loolu mën ngaa def booy wut li la waxal waaw d'accord boo jotee li nga bëgg ba pare comprendre nga. Rasul xam naa Rasul bëgg nga ñaareel bëggoo ñaareel. Rasul nekkul mooy bëgg guddi benn jigéen bëggul ñaareel. Rasul xam laay bëgg nga soo dëkk ci yàlla tax rek ba deux femmes laay tax deux noo may deux. Rasul d'accord mu nga may loolu Rasul yaa xam la. ni ñu koy waxee Sa Touba. waaw. ci biir sëy bi dafa am ay kàddu yoo laajoon. muy ndigal beeg déggal bi. te dañ koo nangu nag ba pare. te Pathé bëgg naa ko bëgg koo xam ne lépp lu mu bëgg dama ko war a bëggle. ku mu mënti doon rek bu ñëwee. nga bañ koo teg ci sama kaw. d'accord xam teg ma sama place xam man maay kan. d'accord nga bañ a jeng aussi da nga xam ne nag aaw yaay la. dëgg la te aaw mooy gàllaaj ci biir kër. dëgg la yaa ngi comprendre. dëgg la boo ko tegee place am fonk ko. lépp looy dugg yàlla dala ci may ndam. dëgg la. te boo soxlaa ñaanal tamit tàllal say loxo mu ñaanal la. lépp looy yóotu di nga ko jot. waaye yow Pathé yow nan ngay takkee tey benn jabar tey takk bi ma tugg sa 2 minutes sa xel di joué waat si deuxième femme ak kan nga waxante déglu rek lépp leer mu nga wóor rek. waaw ay ndox tàng. da ngay bañ réeru nga rek. adul ma ay ndox tàng ay diwlin. laay bañ lu lépp leer rek Sa Touba yaa yow da nga yaakaar koy sëy da ngay ànd Sa Touba dem wala yow ki sa yaay dem. li ma gën a jaaxal mooy Pathé day suur lu ñëwagut dafa mel ne dafa ñëwul Rasul. non ñeme na Rasul sax waaye lu ma gis mooy mbëggeel bi moo ko ëpp doole rek. na ngeen xam ne daal dugg ngeen ci néegu sëy yéen ñaar ñëpp na ngeen muñalante na ngeen suturaalante na ngeen jàppante na ngeen wóolante surtout confiance. ndax diggante boo mën di gis ci àdduna bu ci confiance géetu bu ci confiance nekkut dara nekku ca. dëgg la Pathé na nga am ci confiance Rasul mi boo bul déglu kenn ku lay wax ci Rasul loo xam ne moom man damaa takk airport su ma wax ak keneen damay takk airport bu ko dégg. bul nangu ku la jaxas soxna Rasul yow itam bul nangu ku la wax ci Pathé dara ba nga gëm ko. incha allah. li tax nga jàpp Pathé moo la ko woon li tax nga koy bàyyit na la ko woon waaye bu doon lu la doomu aadama di wan. dëgg la. lu am solo. Pathé. sutura mun ta paase l'islam dem na ba yegg si ne la boo fekkoon sax sa soxna nga dox ba fekk góor ci kawam sax laa wax. yow nga tekki sa bët nii jëxërën sax
l'islam dafa laa wax ne suturaal doonu loo war a xam loo xam ne da nga ko war a génn yow nit di ko yëg keneen ko ko du ko xam d'accord ku ne xam na ne loolu lu ko gën a métti ci àdduna amul dëgg la. kon su demee ba l'islam ne la loolu boo defoon ba yem ci sax yow nga xam ne yow kese yaa ci yem na nga ko suturaal nga nëbb ko te yàlla rek sax ba bu ko keneen yëg Ousseyn oui. xam nga des fois nit dana def bàkkaar nga topp ci di wax ba yaru bàkkaar ba yow te doo ko yëg dëgg la. ndax rasul mi mun naa tooñ yàlla suñu borom bi nga topp ci rasul naan lim def ba yow nga jël bàkkaar. ba nga jël bàkkaar bi waaye ndax xam nga ba xam rasul mii bi ñu jéggulu yàlla suñu borom bàkkaar bi ndax yow danga ko fekke kenn. bu ko yàlla di jéggal ndax danga ko fekke moo bëri ci jamono ji da ngay gis ku topp ci bàkkaaru jàmbur di ci wax ba far yenu bàkkaar ba te moom jéggulu na ko yàlla baal na ko bu yàgg. d'accord yàlla sama borom bi lépp nga mën a ko ci ne la boo xëyee ba doon jot te ñaanoo moo tax man dama lay mere soo ko tooñee jéggulu ko mu jéggal bu dee yërmaane foofu lu mën a yem foofu la mun a yem sax kon paate. dégg bu baax yëpp na nga yëpp yërëm yu lay yëpp. na nga yërëm sa jabar ji na nga ko suturaal dëgg bu la kenn jaxaseeg moom bu ko kalaamee kenn bu ngeen amee seen problème na nga ko lijjanti seen bopp te bu ko lijjantee si réseau yi. suturaal sa jabar léegi nag loolu bu weesoo bisu bi la ñëpp di xaar nii. bis loolu takat loolu privé soo privé bopp la non non yow wér nga yow bisu buñ takkee jabar. voilà parce que yow sa wàll sa tuwa yow sa wàll des na keneen waaw Paate man liñ may bindal nii naa ma livre prend fin dans 4 minutes di lay nax fan lañ ko bind. buñ ko bind. mu ngi nii si kaw koy affiché man kay daanaka gisatuma ne dañoo am benn genre tableau bu ñu ok dafa am benn genre tableau da ngay pousse lii bi flèche bi comme ça lii bi nu mu tuddati comment dire affaire bi dañ ko juutal da ngay xool image bi ça veut dire dañ ne la nga def image bi pour mu correct léegi soo poussé flèche bi ba mu leer na ne correct na nga bàyyi. voilà nii sa téléphone bi nii da ngay pousse affaire bi ba ñaari du la gis. waaw maa ngi koy gis moom maa ngi koy gis. xoolal sa téléphone bi na da ngay pousse nii da ngay pousse. saa yu ma bësee kii bi day ñëwaat. nii ngay def waaw dafay ñëwaat parce que correction bi ñu la laaj normalul moo tax danga koy def comme ça mi ngi mel ni ñu ne la dessiner mais dessin bu correct buñ la indilee pot de fleur ça veut dire ëbbati pot de fleur bi ba mu correct wala ñu indi la par exemple animaux du genre danga koy def ba mu correct comme ça flèche bi téye ko rek te bañ a bàyyi nga pousse ko ba mu leer na ne correct na nga soog di bàyyi. ok comprendre naa li nga wax. waaw c'est ça. ñëw na. maa ngi Amérique. mu ngi door rek. voilà. gis nga jabaru paate dafa efficace macha allah. yéen a xam ne yéen ñi wax si fay naa fu mu nekk suñu yoon nekku si. yow loo lijjantee ku may laajte yow loo may fiire. yow yaa saa tuwa bismillah. loo taxoo jabar léegi nii nga ne yow man nga war a fiire yow. man nga war a fiire. saa tuwa bismillah. waaw moo gën de. saa tuba waxal ak moom de man njëkkee laa. loolu de sa bëri xam naa mi ngi guddi xam naa nga bëgg nga liggéey. esaay kontaan naa waaw kontaan naa moom lii rek nga des na si àdduna. léegi yow nag ma envoyé numéro Rasoul. ak Ouzey moomu. am na problème xaaral ma abonné si yow saa tuba. waaw abonné ci man léegi yow Rasoul. danañ déggante incha allah ñu am lu ñu waxtaanee. ñu xool programme tabaski bi na la ñu def. ak lan incha allah amul benn problème amul benn problème incha allah. li ngeen war a sol ci tabaski gi ak paate man maa ko war a jënd.
bu soobee yàlla bu soobee yàlla sant ba bu soobee yàlla. Paate Rasul kilifaam nga bëggut ngay nekk fii nag di def yenn